asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu téléspectateurs yi ñu seetaan ci Bantamba TV ak internautes yi baaxoo di ñu suivre ci Ken Bugul TV fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa tàllalati la samay yoxo di la ñaanal jàmm ma dellu siwaat ngir waxtaan ak doomi borom bàmmeel bi Ken Bugul bu Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy Al Mourchid nuy waxtaane xam-xam di waxtaane yennat ci ay jafe-jafe yu nga xam ni askan wi dañu koy faral di am moo xam ku bëgg a fagaru la baa mu bëgg a fegu baa mu bëgg a faju lu ci ne Ken Bugul bu Serigne Moustapha Sy yàlla dénk na ko ci secret yum ci mën a taxawoo jaami yàlla yi sëriñ bi balaa ma ciy sori rek nga nuyoog askan wi lay seetaan. góor gi maa ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ajjuma ak jàmm ci kàttanu sama borom jërëjëf. jërëjëf ma itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk sëriñ bi ku ne Ken Bugul bu Serigne Moustapha Sy ni teggi tawat feebar nag bari na lool te wuute bu ci ne ami sabab ak i saafaraam waaye tey dama bëgg nga ñëwal ma ci tawat yi nga xam ni liggéey moo koy def maanaam nit dem ci moroomu nitam ngir defi pexe ba am lu mu gàllankoor yooyu ndax mën nga am yooyu ci tuddal. waaw bari na jàngoro yoo xam ne yàlla tegu ko nit moo koy teg nit waxin la nag déggin la laaj ndax nit lépp lu mu jëf mu nangu ci loxo yàlla la sopp bari na jàngoro yoo xam ne tamit jinne moo ko teg nit bari na jàngoro yoo xam ne tamit sayaatin moo ko teg nit te yii yëpp ci yaramu góor lay daje waaye sagari njaam la maanaam nit dafa war a génn asaka ci boppam tawat yooyu nag bokk na ci yi ma lay wax nit dana jékki-jékki daanu ñu ne malaise moo ko daaneel fekk sayaatiin yi ñëw daal ci kawam nit dana jékki-jékki daanu kiris fekk sayaatiin ñëw daanu ci kawam waaye bari na kuy dox koo xam ne ne la man de méttitu ndigg moo ma sonal tëx na du dañ liggéey ma ngi ci biir bari na ku lay wax ne la man de bopp métti moo ma sonal liggéey ma ngi ci biir bari na ku lay wax ne la bi ma commencé liggéey ba léegi ay at mënuma dajale dara loxo ma ngi ci biir bari na ku lay wax ne man ak diw de ñoo doorandoo moom jënd na kër ba tabaxal yaayam man dépense su kër sax tëma fekk liggéey mi ngi ci biir bari na mais am na nag yoo xam ne di nga doorandoo ak nit mu door mu tabaxal yaayam kër jëndal ko oto te yow dépense tëla fekk yàlla mooy joxe wërsëg ak sagari njaam yi yow mi mu jox wërsëg nga comprendre loolu mais ki mu joxul le fait que mu comprendre loolu pexe lay sukkandiku mooy liggéey te liggéey nag ñaar ñoo koy def nit mooy liggéey ou mu ànd ak ruuxaan ou mu ànd ak jinne mais ni nit di bindee di maas liggéey takk korte ku ko yóbbu mu dem mais jinne yee ko yóbbu mu dem daa mel ne lettre boo posté rek pour nga comprendre li ma wax nag nan la nit mën a toogee fii gën ka nekk Ndar ngay wax moom ci téléphone wala nga mën a gisante ak moom te ñaata bâtiment moo tax sa diggante ak moom yooyu moo lay yàq pour nga comprendre li ma wax lan la mais yii yëpp nag nit lay dal mais na nit bàyyi xel ne moom ci boppam dafa war a génne asaka joxe parce que nekkul rek alal bi ngay joxe parfois sa yaram génne asaka parce que c'est normal sànni ma bàyyi ma doxal. jërëjëf kon nag yéen ñi ñuy seetaan gis ngeen ni Ken Bugul bu Serigne Moustapha Sy leeral yi mu indi ci tomb boobu leer na naññi macha allah mais Serigne bi yaa ngi wax léegi ni nit dina daanu feebar
ñu yannu yóbbu hôpital ndax dañu wax ni daal dafa amee malaise. léeg-léeg nit am ay crise yu nga xam ni mësu ko nemmiku ci yaramam. léeg-léeg itam nit jàmbat ndigg mbaa gannaaw mbaa tànk yuy metti mbaa bopp bu ko sonal lool nga wax ni léeg-léeg liggéey dana koy def. ki nga xam ni dal na ko wala am na yu mu nemmiku ci yaramam njortu ni yii nga wax ñàkkul ni am na lu ci laxasu kooku su boobaa ndaka lay def. xam nga bari na ci réew mi fii koo xam ne yoroon na entreprise ba mu yàgg mu fayit yàlla xam na lu nattu yàlla suñu borom moo tax li wolofu lépp dëgg la xal la bonni nit lu ne danga ko yar mu màgg jariñ la ba mu des nit ma ne lu ne di nga ko yar mu màgg jariñ la ba mu des nit bëri na entreprise boo xam ne daanu na fii ña ko daaneel ña ngi ci biir entreprise bi dafa liggéey bëri na góor su toog ci sëyam jékki-jékki jugee fa nit ko fa jëlee bëri na góor soo xam ne oto la yor muy wërsëgam mu ci daw dépense am ñu koy xëy jëlee ko fa bëri na góor soo xam ne mu ngi doon fayeeku sa yaram pare toog ci garam place yi yu xañ ko wér gi yaram ne ko doo ko fi defate et cetera et cetera mais yow nit mi koy def dellu si watal sa xel xam ne yàgg minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum da nga gane suuf mu jël la féete la kaw ñu takk say tàgg say loxo sànni ci biir pax nga dugg prison force fas yéene nag jébbal rapport yi nga am yëpp sa kanam borom te su boobaa bàyyi la xel ne làmmiñ du jóg cër yi nga doon jëfandikoo ñooy wax ak ordre yi nga daan joxe ñu koy exécuté yaa xam ordre boo daan jox xafaar yi damuy exécuté di nga rendre compte sa borom yaa xam ordre boo daan jox ay jinne la ñuy exécuté di nga rendre compte sa borom ndax mbaax nekku ci sant nekku ci deret wërsëg nekku ci sant nekku ci deret yàlla koy sarax gor lan mooy sababu kon nit xëy na xëy ŋàbbi sagaram tàqali ko ndeyam a baayam ñu ne dof na ñu ne rab la mais kan moo yónni rab bi tax mi def loolu nit la nit mooy lëkkale ko ak jinne def ko nit xëy na xëy fii gën dëddu ndeyam ak baayam du mooy leen définitivement génn seen kër wala mu jógee fii gën tukki dem dellu si te ko nit a fa jaar parfois sax mu dal ci biir ñun fajkat yi suñu biir nit ñëw di ñaan lu ci yow nga gis bi diwam set lool nga transfert email bi sa compte jël tur jaam yàlla jox ko muy xëcc di def sa compte wala moom mu ñëw ñaan lu ci yow nga nopp ko jox ko moom lu mu liggéey ñëw xëppale ko fàtte ndeyam ak baayam ba pare nga ne ëllëg doo rendre compte sa borom ak sëriñ bu la mën a protéger di nga rendre compte sa borom ëllëg xal la bonni nit a tajxalu fiiha man yufsidu fiiha wa yusfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bi amdika wa nuxaddisu laka inni ahlam ma la taxlamun wa allama al aadama asmaa kulluha summa araduhum ala al malaika fa qaala anbi'uni bi asmaai haula in kuntum sadiqin li yàlla daj lépp ngir nit wàcc ci kaw suuf malaayika yëpp taxaw opposé ko ngal la bu ko def ndax soo xasee wàcc nit ci kaw suuf ëpp sa morom doom ëpp sa morom doole duma ko du fi jóg wor du fi jógante pour deret du fi jógante mu ne inni ahlam ma la taxlamun pare naa pour wàcce mbir nit bi ñuy wax nit grâce à ya rasulallah waa ana nit bu ñu wax nit nag ki ànd ak xelam di ko jëfandikoo moo tax mais nit bu nitewul nit nekku fa moo waral nga gis nit jékki-jékki soli sagaram tàqali koog ay dàllam ñu ne dof na fu ne nga faj mu të fekk jinne sayaat yi leen sant ñu def liggéey bi te jinne sayaat yi ñuy jëfandikoo ci liggéey baaxul soit que sangara soit que indisposé soit que ay jumbaxu xale soit que extra li jógee ci góor ndoxam wala kuus bi ngay jël sànni ci xale sànni ci malik li ñuy jëfandikoo ndax yooyu yëpp ci nit la jógee waaw lu ko jar
bari na tamit koo xam ne tey toog na ci réewu Sénégal gii tabaxati immeuble yu ne xëy jour fa mu toog lépp la koy fekk lu ko jar. bari na tamit réewu Sénégal gii koo xam ne tey yàlla may na ko jàngale école kenn du ci moom école bu mu yor il est meilleur lay nekk ñu jël ko suul ko ci suuf foftan yi ba bu demee classe ni la rek dafay nekkee. bari na meilleur élève boo xam ne 5 premiers musu ko génn tey 40e moo ciy bokk te nit moo ko def ko xam ne nit yaa ayyuhal mudassir xum sànni ma baagi ma doxal. mu ngoog jërëjëf kon nag yéen téléspectateur ak internautes yi ñuy seetaan yow mi soxla kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy moo ngi fii ci tableau Tivaouane poste Thiaroye numéro yooyu ngay seen waxtu woo ci wootee ndaw ya ngay jot daanu la taxawu jàppal ni daal doomi borom bàmmeel bi damm rekk la fi bàyyi lépp luy tawat lépp luy gàllankoor yàlla may na ko mu ci xettali askan wi saa su ne ma fàttali itam ni kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy mi ngi ci promotion la ko dale ci tekkee consultation yi ba ci ndabi cangat yi lépp la kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy woyofal ba mu woyof lool mu sa poos mën a toll incha allahu taala da nga faju promotion bi nag tam xarit la yam sëriñ bi li ñuy waxtaane di yenn ci tawat yu nga xam ni loxo moo koy def fi mu ne am na ñu may seetaan ñi ngi xaar ma daaneel rek ñu fas yéene seet si doomi borom bàmmeel bi wan yoon lay jaar ba jote ci yow. waaw mais da ngay jaar ci numéro téléphone yi rek ndaw yi ngay jot dara la wax yan yoon ngay jaar soit nga woote numéro téléphone ou nga woote appel téléphone normal ou nga woote ci WhatsApp Tigo wala WhatsApp urgence yi donc mardi mercredi jeudi yàlla dinaa recevoir incha allah li ma yàlla sarax won ma ko danaa la ko jox liñ ma won new mooy sa garab danaa la ko génneel mais nit na dellu si waat xelam sànni ma bàyyi ma doxal. jërëjëf téléspectateur ak internautes yu ñu seetaan xanaa rek ñu doyloo ndi loolu delloo buntu boobu te ubbi beneen moo di actualité. Assemblée nationale nooy wax ni bépp premier ministre bu fi mas a jaar dina ñëw ci assemblée bi wax ndaka la tërale ak ndaka la fas yéene liggéey ñu seetlu nag ni Ousmane Sonko bi mu falook léegi yeyul yàbbiwul ci lu ni mel am ñu koy sànni baat nag wax ni dafa war a ñëw ci kanamu askan wi wax ndaka la fas yéene tërale liggéeyam yow noo ko jàngate. lu jot yomb sànni ma bàyyi ma doxal. ma ngoog kon nag la ñu war a wax jeexul waaye waxtu waa jeex sëriñ bi nga tàggook askan wi ba beneen. bàkk tey sargal Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha ku mu am yàlla na raw wa maa saalika ala laahi bi aziizin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Serigne Moustapha waaw ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Serigne Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ni ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul
walla bu koy def nag day fekk yëguma ko